Assalamualaikum warahmatullah. YouTube ñu ngi leen di ziaré bu baaxa baaxa baax di ñaanal ñepp jam ma sha Allah. Di wax ni ma sha Allah rabbi. Ñu ngi nuyu mbolem ñi nga xamni ñu ngi ci biir lien YouTube bi. Di wax ni ma sha Allah rabbi ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala. Defal ñu jam biir jam biti bi jaay sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di wax ni ma sha Allah rabbi beug nañu bu baakha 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 baax ci mbollem ñi nga xamni ñu ngi ci biir lien YouTube bi rawati na ñi nga xamni ñu ngi doon abonné ci bes ñu ngi leen di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala ngeen daat koy tasbih jaay sayyidina Muhammad tay nak dañ leen ñu loon mbir mu yéme ma sha Allah bu doy war mo ngeen gis ma daalel ko ni muy suratul quraish muy li ila fi quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayfi faly'budu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin mudon sar bu ama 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 am solo ma sha Allah rabbi bolé kok di and ak li dinañ ci dik dafa am ko xamni ma sha Allah motax bir abonnement bir commentaire bok di len ci indi rek sen commentaire insha Allah jaru sax ngeen ñu wo téléphone di son insha Allah rabbi yeen bir commentaire rek indi len li ngeen soxla lepp insha Allah rabbi dinañ ci dik ak yeen nox noto nañu lepp heure buñu amé jot daara buñu teunku rek nañ ci dik insha Allah tay dañu doon ñew di joxe li nga xamni mom moy maye borom keur li la fi quraish bi mom ngay bind soko bindé lu tollok 3 fois ngukoy bind mo nek ni 3 fois ngukoy bind li la fi quraish bin da ngay def kun ngay def def bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina muhammad wa sallim def li ila fi quraish li ila fihim halat ash-shita'i was-sayfi ba alladhi at'amu min ju'in wa amanahum min khawfin fala sar bi jeexe nga bind ko ñet yoon so pare nga tejat wa sallallahu ala sayidina muhammad wa sallim nga daldi def fa yakun li moy fa yakun insha Allah rabbi kun bangi fi nga ko teje fa yakun boko defe insha Allah rabbi borom bi subhanahu wa ta'ala dina la dimbele insha Allah rabbi nga bolé ko mbir mi nak moy li fuddan la mo ngoy bolé li ila fi quraish bin dat ko ci def insha Allah tay safara bangi ni ngay def safara bi lélé nak dañuy dégg ndaysan ñi nga xamni dañuy wax naan vidéo bi dafa gudd ak dugg na fi jaar na fi waye bëgg ñëpp jëluñu rek ñu ci jéggul nak bu baaxa baax na mënu ñak nak ñun sénégalais ñoo mel nonu buñu kiwul rek suñu léralul mbir rek du jëm kanam kon gis nga safara bi def na ko bam doon safara jël fuddan bi def ci biir yaw ndaw si nga xamni ya bëgg borom kër nak insha Allah rabbi ki mom ngay jël bu soobé Allah wa kay fuddan bi ak safar mom ngay jël diko fuddano insha Allah heure bu fuddan bi démé ba rap rek nga fuddono wat insha Allah bo déggul al khair di nga déggu ni la kayma may la diw da bëgg soxna ba nga déggu goor bëgg la labat insha Allah rabbi da am kuko indi won mbir maangi nonu ñi ñaan nga ngeen abonné te yit bëss partager bi insha Allah rabbi seen mbokk julli ñëpp daal di jëluñu assalamu alaykum wa rahmatullah seen mbokk talibé borom kurs moy wax ak yeen